wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taaxaan yéenekaay xëy ndoo tàmbale ko Tribune yéenekaay mi di kaa ci tolluwaayu Sénégal fi mu toll nii daanaka yéenekaay bi na mu ko xëy nataale moo di Sénégal naka fi mu toll nii fëxëj na lool naka damm na taay na sonn nañ naka koom-koom réew mi fi mu toll nii naka moo ngi yoot nag di yoot ni ki kàkkataa nag yéenekaay bi ne fi mu toll nii port autonome si jamono ji moo ngi ci ndox mu tàngee tàng ndax fi mu toll nii dara doxatul noonu la ko yéenekaay bi xëy tuddee nag ne le pays va mal ci jamono ji nga xamante ni si màggal gi léegi mu jege si sénégalais fi mu toll nii gën a sonn gën a taay gën a jaaxle ndax dëkk bu metti yéenekaay bi ne fi mu toll nii nag Waly Diouf Bodiang digganteem ak intersyndical yu port nag liggéeykat ya neexatul nag ratataxatul ndax booba ak léegi giita ngaas goo xamante ni si moo fa am yéenekaay bi ne la ko sooke nag moo di juróom-ñaar fukki liggéeykat yoo xamante ni si seen contrat nag dañ ne ko tipp dagg loolu nag moo indi giita ngaas ku nekk nag di tuumal sa morom ne mbir mi yow la nag loolee nag tax fi mu toll nii daanaka lépp jaxasoo li jaxasoo kay mooy ci diggante docteur Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye ministre bi yore wàllum ndox mekk nag assainissement moom ak ki fi nekkoon directeur bu ONAS ñoom ñaar nag daanaka mbir mi ba léegi leeragul Cheikh Tidiane Dièye nag la muy sàkku ci Ousmane Sonko mooy mu audité nag yorinu Cheikh Tidiane Dièye ci bopp ministère am boobee ndax bëri na ay léexoor yoo xamante ni si da ko caa def ñu def ndànk ci leneen te moo di accident yi yéenekaay bi ñetti fan nag lu ëpp ñaar fukki doomi aadama yoo xamante ni si seenu bakkan rot na ci tali bi mbir mi moom mu ngi bëgg a ëppi na loxo ba noppi ndax yéenekaay bi ne fintoon nag tax na bu ministre bi dal dee génne ne fintoon nag danañ génne yet bi nag ngàcc ko ci képp koo xamante ni sax fintoon yi yaa ngi laale ak accident yooyu nag ndax buñ ko def nag fintoon yi bakkan yëpp ci tali bi la ñuy rot Le Quotidien xëy rotal ne na contrat bi doxoon ci diggante waa Aquapower nag yéenekaay bi ne fintoon yi nañ ko tipp dagg ligne Dakar Yar nag dagg nañ ko le prince héritier nag ne décolère pas mer na bu futu nag fintoon yi mari dew ñaan fintoon yi fraîchement éconduit ubbil yéenekaay bi di enquête nag moo ngi xaar ak sas yu rëy yi nga xamante ni si moo di xaar gouvernement bi ubbil yéenekaay bi nee na jaxasoo ci communication politique ak public boo xamante ni daanaka fintoon yi léeg-léeg tontu ya daay yéex waaye itam waxuma la sax yéexaay ba waaye na muy dëngee moo jaaxal ñëpp affaire ONAS na ko communication contre information yéenekaay bi ne mbir ma jaxasoo na ñu ne déete waaye port autonome bu Dakar collectivité territoriale ak dialogue de sourds boo xamante ni moo ci am El Malick Ndiaye exemple à suivre ngir ndekk fintoon yi ñu am yeneeni membre gouvernement ndax fintoon yi nag war na si am loo xamante ni si dañ ko war a teg rëq ndig gaay yi su ko defee nag lépp mën a jaar ci yoon yéenekaay bi ne nag loo si mënta wax soupçon am na corruption ak conflit d'intérêt le projet mise à mal Walfadjri yéenekaay moo xëy fësalee ko noonu xëy nataal nag Ousmane Sonko ak Diomaye mu mel ni naka fintoon yi gaay yi seen mbir moomee xamaguñ fi ñu teg seen tànk de ndax mbir mi lu bëri jaxasoo na ca Sud Quotidien ne accident yi ñoo ngi gën a yokk série noire bi mu ngi continuer ndax ñaar fukki bakkan yoo xamante rot nañu juróom-ñaar naka ca Koumpentoum samedi ak yeneen juróom-ñaar yoo xamante ni fukk ñàkk nañ seenu bakkan niki fukki fa naka juróom ci weeru ut diggante Ndulo ak Xuru Mbàkke fukk ak ñaar yoo xamante ni ak juróom-ñett yu am gaañu-gaañu yu métti métti boo fee ca Kébémer accident yi fintoon naka gaañ buñ ci waxut bakkan yëpp danañ jeex ci tali bi de ndax bés bu yàlla sàkk nag ñu dégg accident yi xamante ni gën caa tuuti juróomi doomi aadama ñàkk nañ seenu bakkan yéenekaay bi di Libération di kaat ci document exclusif bi nga xamante ni si moo lalu ci aide à la presse 2023 yéenekaay bi naka sur la piste de l'argent nee na ay chaîne télé ay rajo commercial presse écrite presse en ligne rajo communautaire ak yeneen ñoo xamante ni si cëru nañ nag ci li nga xamante ni moo di séddale googu yéenekaay bi ne naka document complet bi nag dina ko xëy fa sànni mu di nag ab léexoor yoo xamante ni am na ci aide à la presse bi cay lii yéenekaay bi di lii quotidien ne fi ñu toon naka ONAS ak port daanaka ay scandale yu bëri rek moo fa dal dee am si biir gouvernement bu Diomaye boobee ñoo fi bindoon itama si jamono ji léexoor bu ne ñu ngi ko fay tudd ba tax naka ñu ngi leen di ngawte ñoo bindoon itama fu ne leen di tëggee yéenekaay bi ne war nañ ci indi nag ab leeral goo xamante ni si lépp a war a leer ba ñëpp xam ko yéenekaay bi di bés bi le jour di kat naka ci Sonko ak impossible déclaration de politique générale boobee na ma ko tuddee DPG boobee moo di dribble politique gagnant nee naka mbir mi naka daanaka am na si ab wiiri ba xamante ni Ousmane Sonko boo moytu moom rek moo ciy gagné naka la président premier ministre joué naka fintoon yi ci xelu Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba bu Pastef nee na urgence ma nag nekkul déclaration bu le conseil nag 30 jours boo xamante ni si war na am temps transmission au président bi nga xamante ni si war na am 45 jours minimum avec la dissolution Benno ne verra pas l'ombre du premier ministre nee na nag bu yeboo ñu xam ne bés bu ñu xamabalee assemblée nationale boobee Benno moom bu yeboo mu xam ne yaakaaram dina yàkkeeku ndax du seen sax luy ñeer nag xetu Ousmane Sonko mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg